lii ak xamle la gu jóge ci sëriñ Tuuba ci may gu ko yàlla may ak yàlla dëgëral gum ko dëgëral ci wàllu xam-xam ba tax na képp ku aju ci ginnaawam sa xel war naa dal. mu ne fal yaalam wal yantabih jamiul aalamina ala anna allaha tabaraka wa taala ata abdahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilihi wa habibi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka alwirda alxaadiriya walwirda alchazaliya walwirda altijaniya baxda alqurani walhadis wa jamii alulum annafia taalluman wa taaliman bi wasitati arbaabi alawraadi salaasa alayhim ridwanullahi taala wa bi wasitati almuallifina alayhim ridwan wa rahma wa azina lahu fi i'taai jamii alawraad wa fi taalimi jamii tawaalif bi taxyiri wadiiha kama shaa wallahu ala ma naqul wakil. mu ne mbindeef yépp nañ xam te yeewu ci ne yàlla jox na ma man Sëriñ Tuubaa mii dib jaamam di xaritu di soppeb tey liggéeykatu yonenteem ba xaritam ba soppem ba sallallahu alayhi wa sallam ñépp nañ xam ne yàlla moomu jox na ma wirdu xaadir nam ko joxe woon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani jox na ma wirdu Chazali nam ko joxe woon Abul Hasan Chazali jox na ma wirdu Tijaani nam ko joxe woon Cheikh Ahmad Tijaani Sharif. ñetti wirdu yépp suñ borom jox na ma ko ginnaaw ba ma joxee alxuraan jox ma addis jox ma mbooleem xam-xam yi jariñe ndax xam-xam ni am yu amul njariñ waaye mbooleem xam-xam yi am njariñ yépp jox na ma ko ginnaaw bi ma ko xamloo waaye mu wëlbati ko xamal ma ko nga xam ne jox na ma mbooleem xeeti xam-xam yi am njariñ ginnaaw bi ma ko xamloo ba pare di ko xamle. ñetti werd yi tamit jox na ma ko jaare ko ci borom werd yi ci boppam. werdul xaadir jox na ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mu ñëw jox ma ko. werdu Chazili jox na ko Abul Hasan Chazili mu ñëw jox ma ko. werdu Tijaani jox na ko Cheikh Ahmad Tijaani mu ñëw jox ma ko. mbooleem xam-xam yi am njariñ tamit jox na ma ko jaare ko ca ña taalif téere yooyee mbooleem téere yi am njariñ yépp ña ko taalif xam-xam yooyu jox na ma ko jaare ko ci ñoom nga xam ne ña taalif téere yi ñoo ko xamal wax ko liñ jublu ci seen téere yi nga xam ne kon boobaa sew-sew yeeg li ci nekk lépp moo koy gën a xam keneen kon mbooleem xam-xam yi am njariñ rek jox na ma ko jaare ko ci ñi taalif téere yooyu mu jox ma ndigal tamit mbooleem wérdi yooyu ma man koo joxe jox na ma ndigal ci joxe ko suñ borom moo ma jox wérdi yooyu jaare ko ci borom wérdi waaye jox ma ndigalul man koo joxe comme na ko borom wérdi yi daan joxe jox ma ndigal tamit ci mbooleem taalif yi mbooleem téere yi nga xam ne dañ leen a taalif jox ma ndigal ci ma jàngale ko mboolem téere yëpp jox na ma ci ndigal ma jàngale ko te téere bu ma ci neex na ko boroom defe woon sax ma soppi ci dara loolu nag suñ boroom moo ko sañ ñi yoroon wérdi suñ boroom moo leen sàkk moo leen ko jox moom moomu sañ lépp nag nam ko joxe woon ñooñu la ko joxewaat jaarale ko ca ñooña ñi taalif téere yeeg seeni xel ak lépp suñ boroom a ko sàkk taalif yañ defoon ci ay téere jox na ndigal ñooña ñu ñëw ci sëriñ bi jàngal ko kon nag ku am ku mel nii ci yaatu xam-xam ginnaaw ba mu ko jàngee njàngum daahir am ñëpp reconnaître nañ jéegoom bu gudd bu yaatu ci wàllu xam-xam te boo gisee fattuwaay yi muy def rek da ngay xam ne kii xam-xam moom ni mu ci meloon ëpp na xam-xamu daahir rek suñ borom daal di koy wëlbati ko jàngalaatal ko boppam taqullaha wa yuallimukumullah kenn ku ne xam na ko ku am ku mel nii nag sa xel war naa dal nga am ku mel nii koo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digal mu beesalaat diine ji kon lépp lu ca bokkoon tañ génne ko ca xam na ko lépp lu ci bokkut tañ dugal ko ci xam na ko kon kooku ku topp ci ginnaawam rek sa xel war naa dal moo tax léegi-léegi dama naan
lépp loo bëgg ab tegtal sëñ Tuubaa def gum ko def rek doy na la ab tegtal ndax ci xam-xam la ko teg ci delluwaay bu wér la ko teg loolu nag wuutee na ak ay sañ-sañi boppam yi nga xam ne suñ borom may na ko mu nekkoon ak leeral goo xam ne ni dañ koo bëggoon a indi te sëriñ bi def ko lam ko tëjee nag mooy lii ma wax nag yàlla seede na ko mbir mi nag lu mu rëy rëy may gi lu mu rëy rëy xamal ne suñ borom moo ko sañ may na ko ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor jërë ngeen jëf